Assalamualaikum warahmatullah. Dama bëggoon doore sama kàddu di nuyu imam bu baax di ko jaajëfal tamit di ko sant ci xutbaam bi nga xam ne fàttaliwaat nañu lan mooy cosaanu bés bi ak lan mooy njàngat yi nga xamante ne war nañ ko ci mën a jàngatee mu doon yokkute ci ñun ci suñu diine ci suñu jaamu yàlla ak suñu diggante ak suñu borom. di nuyu kilifa diine yi ak aada yi di nuyu tamit imaam yépp ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal di nuyu jàngalekat yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara gi di dundal diini gi di nuyu tamit ñépp ñi nga xamante ne ay julit lañu te feete nañu ci bés yi ñu nekk feetu tabaski bi di ñaan yàlla ujaaj yi nga xamante ne ñu ngi fee di ñaanal réew mi yàlla nangul leen seen aj sàmm leen te dolowaat leen fii ci Sénégal ci jàmm di wax ne ñépp ñi nga xamante ne feete nañu tabaski bi tey wala démb Sénégal lañu doon ñaanal di ñaanal seen bopp di ñaanal seeni njaboot di ñaan yàlla nangu lépp li nga xamante ne wareef la ci bés bi ak lépp li nga xamante ne ñaan nañ ko suñu boroom yàlla nangul ko ci seeni bopp ci seeni njaboot ak ci réew mi di sargal tamit gouvernement bi nga xamante ne bu tabaski bi melee nu mu mel nii tey seen taxawaay la muy ministre yépp waaye rawatina ministre yi nga xam ne lépp li xar ñoo ko doon toppatoo wala lépp li sénégalais yi soxla ci ay jumtuwaay ñoo ci nekkoon waaye loolu bu nekkee tamit dafa fekk ne ñii di sàmmkat yi bay nañ ci seen waar bu mu mat ñii di chauffeur yi yóbbu nit ñi di indi jur gi tamit am nañ ci taxawaay bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci ñoom waaye ñii di force de défense et de sécurité yi yore kaaraange gi ci daara yi ci luuma yi ci daral yi ci luuma yi ak ci buntu frontière u Sénégal yépp ngir lii dugg ñu mën ko sàmm mën a sàmm sénégalais yépp pour ñu mën a romb bés bi wala ñu paase ko ci jàmm di woote nag jàmm ci réew mi ak waxtaan ak diisoo ak penco niñ ko defee ci bés yi nga xamante ne ameloon nañu ko jëmale ko ci lépp li nga xamante ne mooy organiser suñu jongante yi ci li jëme réew mi Sénégal dëkkub diisoo la dëkkub waxtaan la lépp li nga xamante ne gis-gis la mën nañ ci wuutale féewaloo war na mën a am waaye féewaloo ci gis-gis warul tekki noonu réew mi benn la ku koy laaj tamit benn réew mi ngay laaj te sénégalais nga am yenn jiite loo leen di wax tamit mooy dangaa bëgg a defar kon ci diggante yooyu lépp loo xamante ne lu ñu concerné la ñun ñëpp concerné sénégalais yi nañ koy waxtaane pencoo ko tànn li nga xamante ne mooy jur jàmm mooy saxal jàmm dakk ci biir Sénégal ndax ci jàmm jooju rek le développement bi nga xamante ne quel que soit programme moom la homme politique di digg réewam ci jàmm jooju rek lay mën a nekkee bu jàmm amul leneen mënul am di woote nag sénégalais yépp ak fépp fu ñu mën a nekk rawatina kilifa diine yi ñu ñaanal réew mi yàlla saxal fi jàmm def fi juboo def fi booloo def fi mànkoo ndax ñu mën a àndandoo ci lépp li nga xamante ne aspiration la askanu Sénégal yore ko ñu mën ko songandoo mën ko daan di ñaanal ñëpp biir Sénégal ak ci bitim réew sénégalais fu mu mënti nekk ñu koy ñaanal yàlla may ko mu paase tabaski bii ci jàmm ak njabootam yàlla may ñu fekkee ko ay déwén yu bari mu ànd ak yokkute gi xéewal yàlla def xéewal ju bari ci biir réew mi maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah kon loolu doon kàddu yi nga xam ne ngi tukkee ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ñu ko junjee itam ci njëlbeen ba ñu jullee bés